أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. démb jàngoon nañ ci xeet ñi nga xam ne ñoo murtad ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi murtadoon itam ba Aboubacar xeex ak ñoom ci jamonoy Aboubacar ak itam ki nga xam ne moo murtad ñi ngi yemoon ci ki nga xam ne moo murtad ci jamono Umar ibn Khattab ni nga xam ne lu ko waraloon mooy dafa nekkoon tuuba nekku jullit mu àndoon Omar dem aji bañ demee di wër kaaba gi muy daw yéreem ba mbalaanam ba daal di wadd bi mu waddee nag mu daal di ci laalaale mu foog ne dañ koo tooñ kenn saxaaba yi mu foog ne daf koo tooñ buur bi nag fekk buur bu mbëru woon la mu daal di ko attaqué rek tooñ ko tooñ gu metti léegi nag Omar daal di kañ tooñ nag saxaaba bi daal di ñëw boole kook Omar daal di woote ba ma wootee nag mu ne lii àtte bi mooy fayu rek ba kenn ci saxaaba yi ba mu taxawee ne dafay fayu buur bi na ko te mooy suuxa buur bi na ko mu ne ko xanaa rek maa bëgg a gàcceel mu ne ko islaam amul buur amul baadoo la ñépp a bokk yem mu ne ko àtte bi daal bu fekkee ne mënu laa baal mooy fayu rek de waaja daal di bañ na saxaaba bi daal di bañ mu ne moom fayu rek loolu ci jiblu buur bi daal di yëkkati téeméeri gëlëm jox ko te wàññiwu ko dara waa ji daal di bañ mu ne moom fayu rek de buur bi wëlbatiku daal di jëlati junney gëlëm jox ko mu ne moom fayu rek de du nangu junney gëlëm yi de léegi nag ba mu xamee ne nag xale bi dogg na nag pour fayu nag buur bi rek daal di mu ne man du ma nekk ci fii mënu ma fay yàgg mu daal di xedd boppam mu ne fii mënu ma fay yàgg ndax diine joo xam ne dañuy doxadal buur di tuutal ko di yëkkati koo xam ne mu yëkkati wut mu ne loolu moom mënu tee yàgg de ca la dawee nag daal di murtad dem tubbi daal di génn ci diine lislaam de loolu foofu la yemoon démb mooy buur bi nga xam ne moom dafa tooñ ba pare te islaam moom atteem amul buur amul baadoo la soo tooñee daal soo mënee baale suñ la tooñee kon soo mënee baale nga baale soo mënul baale itam nga fayu comme nañ la tooñee woon kii nag moom neexal na ger na façon ger bu nekk joxe ay gëlëm téeméeri gëlëm junney gëlëm terewul waa ji neen dafay fayu ci la buur ba daal di dawee nag daal di murtad génn ci diine lislaam de xeet yu murtad yaa ngoog buur mu ne yaa ayyuhal lazina loolu moo tax yàlla di wax fekk loolu alquran wax na ko bu yàgg te mbir mi xewagut ndax loolu lii ba muy xew ci jamono Umar ibn Khattab la xew te alquran moom daf leen wax lu ñëwagut ak li passé ak li ngeen di dund lii bi ko yàlla di wax boobu mbir mi xewagut de moom la alquran di nettali lii mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm alquran man yartadid akana dana mu murtad génn ci diina minkum ci naan diine walis diineem bu leen fekk bu ngeen yaakaar ne nag su ngeen génnee diine ji dinañ dafay tumuranke wala yéen a gën ci diine lislaam bu leen foog loolu de mu ne fa sawfa yaati laahu xaal si naa dikkal moom yàlla bi xawmin ci ay nit yuhibbuhum boo xam ne danañu bëgg leen maanaam danañ bëgg yàlla wa yuhibbunahu itam te ñoom yàlla dana leen bëgg de azillatu ñu nekk ñoo xam ne ñu lawet la ñuy doon ci jullit ñi ñu baax ci jullit ñi la ñuy doon aizatu ñee nekk ñoo xam ne ñu xiis lañu alal kaafiriina ci xéeféer yi de bés bu ngeen yaakaar ne bés bu ngeen murtadee islam day dellu ginnaaw yéen a ngi nax seen bopp su ngeen murtadee génn ci diine lislaam yàlla dina yebal yeneen nit ñu ñëw nekk ci diine lislaam ñu baax lool jëm ci jullit ñi laabiir lool jëm ci jullit ñi amal njëriñ jullit ñi te itam su boobaa danañ nekk ñoo xam ne dañuy xiis ci yéeféer yi soxor ci yéeféer yi duñ am ak yéeféer yi su boobaa nag buñ takkee xare rek danañ mën a dem rayante ak yéeféer yi de yaa bu yeboo ngeen xam loolu mu ne azillatu ñu yewa di way lawet ñu yo di way baax alal muminina ci jullit ñi aizatu ñu yewa di way xiis alal kafirina ci yéeféeri de laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñii mu daal di wax mu ne ñooñ yaman gëm yàlla yaman
xam-xam buy jëriñ itam yaman ñi laajaat ko beneen yoon mu daal di junj ci Salman al Faris mu daal di wax mu ne nit ki bu taxutoon ak islaam bu taxutoon di islaam su boobaa dana fa am maqaamu bu kawe ndax Salman al Faris moom baayam ak i mbokkam yëpp ay buur lañ woon waaye nag bëgg gi mu bëgg diine lislaam bàyyi nag buur geeg donn papaam geeg ak nguur geeg yëpp ngir fekkee ngir daw nekk jullit rek ngir ñëw taxaw diine lislaam de mu ne yu jaahiduuna danañu jihaad fi sabilillahi fi si yoonu yàlla danañu jihaad si ci yoonu yàlla wala yaqaafuuna te duñ ragal lawmata laa'imin yedd ak aji hedd de maanaam danañ jihaad fi sabilillahi te duñ ragal dara képp ke duñ ragal naafeq yi ñi leen yedd naan dañuy dem di rey seen bopp te itam loolu du leen amal njëriñ te itam duñ ragal yedd ak kéefar yi de zalika loolu melo yooyu ñuy tudd nag fadlullahi ngeneen la yàlla la yuuti yi dana mu jox ko man yashaa ku mu soob de yàlla jël yor ngëleelam di ko jox ku ko soob ci bu la nammee jubal la su boobaa yow di nga jël sa njureel gi jaay ko jëndee ko diine lislaam di nga jël sa dooleeg buur gi nga waroon a donn si sa baay wala si say mbokk nga jaay ko jëndee ko diine lislaam loolu nag ngeneen la boo xam ne yàlla koy jox ku ko soob rek waaye du ku doon buur rek moo war a jiite ci diine ji de wallahu yàlla waasiun ak bëri la mu ci ay ngeneen alimun aji xam la mu lu muy def de yàlla bëri na ngeneel te xam na ñam koy séddale te xam na nu muy def de buur ne innama waliyakum naka seen ak xaritoo nag maanaam seen ki ngeen war a méngale seeni mbir di ko dénk seeni secret di wax ak ñoom mu nekk seen xarit allah mooy yàlla wa rasulahu ak yonentam bi ne loolu wàcc na ci Abdullah ibnu Salaam bi mu waxee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu nit ñi gàddaay nañ suñuy nit bañ duggee ci diine lislaam seen mbokk gi yëpp dagg nañ leen te Abdullah ibnu Salaam yahud la boo xam ne moo bokkoon na ci borom xam-xam yi gënoon a bëri xam-xam ci yahud di bokkoon na ci seen njiiti léegi nag bi mu tuubee dugg ci diine lislaam mbokkam yëpp dañ koo dagg bàyyi ko gàddaay ko sori ko léegi nag moom mu ñëw di ko tawatal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amatul mbokk amatul xarit amatul àndandoor amatul dara ndax mbokk yahudam yëpp bàyyi nañ ko buur lee innama waliyakum naka seen ak méngale nag maanaam sa xaritoo kii ki war a doon sa xarit allahu mooy yàlla wa rasuluhu ak yonentu wi de ñi nga war a xaritoo rek mooy yàlla ak ab yonentam walladina ña nga xam ne amanu gëm nañu ak ñi nga xam ne ay jullit lañ te nekk di dëgg-dëgg jullit ñoo ñooy ñan alladina ña nga xam ne yuqimuuna danañu taxawal as-salaata julli juróom wa yuutuuna te ñuy joxe azaka su matee nisaab wa hum ñoom raakiuuna way toroxlu lañ seen borom de loolu mooy atteeg nit naka la war a tànnee xarit képp koo xam ne gërëm na yàlla di boroomam gërëm na islaam mu di diineem su boobaa kooku yàlla ak ab yonentam ñooy méngoo ay mbiram ñoo war a nekk ay soppam ñoo war a nekk ay xaritam de mu ne nag wa man yatawalla ku dëddu na mu ne allah yàlla wa rasuluhu ak yonentam képp ku dëddu nag dem wëri leen walladina ak ñaañaamanu gëm nañu su fekkee ne na da nga faa bàyyi yàlla ak ab yonentam ak jullit ñi mu ne nga dem dimbandikoo ñeneen fa inna xisballahi naka kuréel ak yàlla hum ñoom alxaalibuuna ñooy di way note de na nga xam ne ñi yàlla ànd ak ñëpp toujours lum métti lum jafe-jafe ñooy féetoo kaw de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaay gëm alquran laa tattaxisu bu leen jàpp alladina ñaaña ittaxisu jàpp nañu diinakum seen diina ji huzwan ci géej gi de yéen jullit nii bu leen jël xéefar yi di leen jàpp xarit ak naafeq yi nga xam ne dañuy jël seen diina ji di leen yëjji rek de loolu wàcc na ci naafeq yi ak yahudi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ittawaan dara su soxlawaan dara da daan woo nit ñi bu ittawaan dara da daan woo nit ñi ci julli buñ jullee ba pare ñi daal di waxtaan mu daal di diisoo ak ñoom pour ñu mën a am bu ittawaan bi waxtu julli taxawee dafa woo saxaaba yi yëpp ak jullit ñëpp pour ñu waxtaan naka lañ war a leeralee naka lañ war a xàmmee ne waxtu julli jot na ndax lan
bu waxtu julli jotee rek bu heure de prière jotee niki tisbaar takkusaan timis gee naka la ñu xamee ne waxtu bi jot na ñi mën koo xam. kenn ci ñoom daal di wax ne mu ne dañuy bayal safara rek ay sàq ay matt yu bëri su kii bi jotee rek ñi taal ko bu saxaaree ba saxaar ba tàkk jëppet su waa danañ xam ne tisbaar jot na de bu guddi jotee itam dinañ xam ne guddi jot na de yonentu daal di bañ loolu na loolu moom ay mbiri safara moom duñ ko def baaxut. keneen ne mu ne dañuy ut jóolooli mooy nii li xew léegi sonnerie yi nga xam ne bu njëkk sonnerie yi mooy ram jóolooli dañuy jël benn xeet su diis dóor ko ci jóolooli bi comme catholique yi bu ñuy def seen kalañ la ngoogu loolu lañ ko proposé. yonentu ne leen loolu baaxut moo daal di sib loola. léegi nag ñi daal di wuutee ca loola saxaaba yi daal di dajaloo kenn ci ñoom gis ne mun a noddu ndax ñu noddu moo gën. bañ waxee loolu nag yonentu bi daal di d'accord ca noddu ko de bañ dajalooyee nag yonentu daal di woo ba mu oowee Bilaal ca la taxawee noddu de ba mu noddee nag yahudi ak ñu dëkkee waa dëkk ba yëpp daal di commencé di xeex di reetaan ne ma yow lii moom amul benn diina bu gën a bon bu gën a bon diina gi gën a bon mooy diina Muhammad gi jël baatu mbaam mi teg ko ci kaw ñi muy noddu te boobu Bilaal lañ doon xas de. léegi nag buur loolu lay nettali nii mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm Alxuraan laa tattaxizu waaye bu leen jàpp ay xarit ñi nga xam ne bu leen def mukk yahudi xarit wala catholique yi xarit wala kuffaaru Quraysh yi xarit. lu tax alladina ñi nga xam ne taxasu jàpp nañ diinakum seen diina huzuwan mu di yejji de ñi leen di tuutal di leen di xàqataay di leen reetaan di leen doye dal bu leen def ñooñu xarit de wala ayban ak fontu yaa itam ñi def leen fontukaay rek min alladina te ñaaña wutul kitaaba joxef nañ leen téere bu leen jël ñoon def leen xarit de min qablikum sa njëkk wal ku faaraak ngu faaru Quraysh mushrikuuna Quraysh de awliya ñi nekk way méngoo seeni mbir de lu mën a xew daal ñooñu daal bu leen def xarit te bu leen def àndandoor de in kuntum nam nekk ngeen muuminiina di way gëm yàlla de topp leen yàlla digal rek ngeen def ko te ngeen wattandi ko itam li leen yàlla tere ngeen bàyyi ko de wa iza naadaytum nam woyof nañ leen nag ila salaati jëm ci julli ci noddu ittaqazuha ñi jàpp ko ñoom yahudi huzuwan mu dig yejji di leen xaqataay di leen reetaan wallahi bandi ak foontu de su fekkee ne nag waxtu julli daa jot ngeen taxaw du noddu ñoom ñi nga taxaw fale di leen reetaan di leen doydal di leen xàkkataay rek yéen nag bu leen kon ñooñu bu leen jàpp xarit de zalika loole seen jàpp goo ngeen leen jàpp bi annoom naka sabab sañ naka ñoom qawmun ay nit lañ ñoo xam ne laa yaqiluuna amuñ xel de ñoo ñaamuñ xel de ndax lan su ñaamoon xel danañ xam ne bu ñu amoon xam da nga xam ne liñ oote nii loolu mooy dëgg de ndax ñoo ñaamuñ xel. yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne noddukat yi ñooy way gudd la ñuy baat keroog yowmal qiyaama mu ne itam suuf ñeenti ñii suuf du lekk seen jëmm de yonentu ne sallallahu alayhi wa sallam ñeenti ñii suuf du lekk seen jëmm yonentu yi yàlla mos a yónni yëpp suuf du lekk seen jëmm ak ñi xenu sharia muhammadiya di ko jàngale mooy borom xam-xam yi ak jàngalekat yi diine yi di leen di tettali ñi alquran suuf du lekk seen jëmm ak ñu mokkal alquran suuf du lekk seen jëmm noddukat yi itam te ñuy noddu ngir yàlla rek suuf du lekk seen jëmm de wax nañ ne képp ku noddu juróom-ñaari at suuf du lekk sa jëmm de keroog boo dee de loolu bokk na ci melo yi nga xam ne moom la yàlla melal noddukat de noddu nag nuñ koy defee mooy boo waxee allahu lépp loo dégg rek nuñ koy defee nag topp nañ ci noddukat ci ñëpp di ko déglu su waxee allahu akbar nga wax allahu akbar su waxee ashhadu an laa ilaha illa allah nga yow nga topp ci nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah su waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax ashhadu anna muhammadan rasulullah su waxee hayya ala salaati nga wax laa hawla wala quwwata illa billah bu waxee hayya ala salaati beneen yoon tamit nga waxaat laa hawla wala quwwata illa billah su waxee hayya ala falaahi nga wax ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun su waxee assalaatu xayrun min an nawmi su fekkee ne fajar la
su waxee salaatu xayru min an nawmi nga daal di wax ne saddaqta wa bararta su taxawee nag pour liqaam pour julli su boobaa itam nga daal di taxawal pour julli de su noddu ko daaneelee nag wax nañ na ku bëgg yonent bi di la ràmmu nga def ñaan googu allahumma rabba hazi da'wati tamma wa salati alqaima ati sayyidina muhammadi lil wasilata wal fadila wa darajata aliyata rafi'a wa ba'suma allahu maqama mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al mi'ad loolu boo koy yàgg di def su boobaa yow nodd bu mu daaneelee nga def loolu ànd ak nodd gi boobu bu yonent bi di ràmmu yow du la ëmp da nga bokk ca ñi ràmmu de kon noonu la ñuy noddee noddu dañ koy noddu bu leer doo wax allahu akbar soo waxee allahu akbar day mel ni yow da ngay laaj ndax yàlla moom yàlla ku màgg la te loolu kenn du ko wax du fekkee ne nag da hayya ala salaati hayya ala salaat kenn du ko wax kaay leen ci safara si da nga ne hayya ala salaati ñëw leen ci julli gi hayya ala falaaxi boo du bu wax falaa mooy àll ñëw leen ci àll bi ñëw leen ci désert bi loolu kenn du ko wax de te itam alxuraan ne mu ne amul kenn ku gën a rafetelu wax lu dul koo xam ne oote na jëmee ne ci yàlla te jëf-jëf ju baax te wax na itam moom bokk na ci jullit ni de te loolu mooy oote jëme ci yàlla mooy li yonent yi def mooy li mujaahiduuna yi def mooy lu sëriñ si def mooy li jàngale borom xam-xam yi def mooy li noddukat yi di def de allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam insha allahu loolu mooy jàngale noddu comme ni ko alxuraan yi ne naka lañ war a noddee ak nuñ ko war a defee itam ak yool yi ci nekk yool yi màgg yooyu am naa suba insha allahu dinañ dugg ci ñooñ ahlu kitaab muy banu israil itam am na yeneen xissa yu ci xewaat insha allahu dinañ ci tàbbisi ñi gën leen ko leeralal di leen jox dig daje ba suba.